salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. ñu ngi nuyu daaju bi gaa soxla sunna yëpp di leen ziar mu mel ni vidéo bi defoon nañ ci audio waaye waa ji bu ngeen ko seetloo Mamor Mbaye bu ngeen ko seetloo dëgg-dëgg buy fen day fomp kanam gi waaw buy fen day fomp kanam gi maanaam bu sooboo ay fen wóor ko ni li muy def ay fen la ngay gis muy fomp kanam gi di jàmbaar lu di wane ni moom lim nekk war na cee ne waaye yoon wi ku leen xam seen capacité mbon ak wax ju bon yàq ay nit ci pas-pas parce que ñoom dañuy yàq jikko dañuy yàq pas-pas loolu ñaari sew la yoo xam ne ràññale leen dafa baax maanaam yoon wi dafa bokk ci seeni mbir mooy yàq jikko yi waaye yàq pas-pas yi waaw ndax nit ki mën ngaa yàq jikko te doo yàq pas-pas lu mel ni masalan tey musiciens yi ñoom ay yàqkati jikko lañ waaye duñ yàq pas-pas kuñ yàq sa jikko nag mën ngaa dem ba sa pas-pas yàqu ndax bokk na ci li màndargay yàq pas-pas mooy jikko ju yàqu doomu aadama bu jikkoom yàqoo pas-pasam mën na faa jaare yàqu waaye musiciens yi ñoom ay jikko la ñuy yàq ndax nit ki mën na leen a topp di déglu seeni way di dem ci seeni soirée te du bokkaale waaye nag ay jikko mën na faa yàqoo ñii nag kuréel gii nag ñoom dañuy yàq jikko en même temps dañuy yàq ay pas-pas mooy dañuy génne nit ki ci l'islam complètement nga xam ne day dem ba am fitu wax yàlla lu ñaaw te du ko déranger dem ba am fitu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ñaaw te du ko déranger avec manière bu ne nag ñoom boo leen gisee ñuy wax ci yàlla lu ñaaw wala ñuy jéem a classé yàlla wala ñuy classé yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi di ñu jéem a gëmloo ni seen waa ji moom amul yemukaay maanaam mooy lu kenn xamut da ngay gis ni ñuy osé waaw di jël seeni responsabilité di wax yàlla lu ñaaw wala ñuy jël seeni responsabilité di wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ñaaw da nga ciy gis ni ñu ciy nekkee en l'aise di confirmer ni ñoom loolu ñoom ñoo ko wax loolu dafa bokk ci ak mbon goo xam ni dafa fés maanaam ca njobbaxtanu mbon foofa la mbon yam maanaam dem ba am fitu toog publiquement di dépasser yàlla di dépasser yonent bi alayhi salaatu wasalaam te doo tiit waaw loolu boo gisee nit ki yegg fa rek yegg na au sommet yegg na ca njobbaxtanu mbon yoon wi nag foofu la ñu yóbbu nit ñoom bala ñu laa mën a puukare woo dëgg maanaam wan la ni yow yegg nga am nga taalibe ku baax nga da ngay yegg ci njobbaxtanu wax lu bon yàlla yegg ci njobbaxtanu wax lu bon yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem ba jël seen waa ji féetale ko kaw ñaar ñooñu nga xam ne moom ngay teg au sommet di ko tagg di ko bàkk di ko kañ waaye yàlla ak yonent bi moom nga wutal leen fu ñu yem ñoom di leen classe maanaam fii ak yeggoo foofu rek ñoom daanaka duñ kontaan ci yow même booy wax yàlla lu bari di ko tudd di màggal yàlla di ko bàkk ka kañ di orienté nit ñi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom duñ sawar ci say mbir duñ wax ba tudd la duñ la faale même boo bokkee ci seen biir duñ la toppatoo ñaata jàngalekati alxuraan yoo xam ne ñu sell lañ sax ci sunna di góorgóorlu bokk ci seen biir yor sant wi ñaata ci ñooñu lañ génn ca dëkk ba ñaata nit barki démb rek lañ fi tëj benn jàkk boo xam ne borom xam-xam bu mag a ko moom bokk ci ñoom di doctorat alamul islam bi nit ñi xam ko muy africain bi njëkk a def waxtaan ci kaaba gi di kilifa gu mag jàng ba agrégé xam-xam waaye gannaaw moom toppul ci seen ginnaaw di sukk ko raama ko bërëngoo ko xalangu rek ñu di ko bundu xatal weer yi passé rek la ñuy puuka réew di wane benn image naan dañoo tëj jàkkaam ak yooyu noonu di wax ci moom wax yu ñaaw te kenn gënu ko bokk ca deret ja bal ca deret ja la bokk waaye yàllaa ko yonentam da leen a yitteelul li leen yitteel mooy ak mbon mooy yëkkati aw nit di leen puukare woo ngir poñitum àdduna xéewali yàlla yi nga bëgg koo moomale waaju faatu bu yàgg
lii mooy li mooy seeni mbir bu ko defee nag na nit ñi yow kenn ku nekk ci ñun bala yàllay sàkk tàgguwul sa yaay tàgguwul sa baay ba sa heure juddu jotee tàgguwul sa yaay tàgguwul sa baay bis bu la fiy jëlee du tàggu sa yaay du tàggu sa baay booy dekk yowmal qiyaam yow kenn ay dekk yow kase ñaari malaaka jiital la kenn ki nekk ci sa kanam di la womat kenn ki nekk ci sa gannaaw wa jaat kullu nafsin maaha shaa'iqun wa shahid lii waxi borom asamaan ak suuf la du waxi nit yowmal qiyaam kenn ku ci ne bakkan bu ne da nga dekki ñëw ànd ak say seede ñaari malaaka topp la kii jiital la kii womat la bu ko defee nag sa kenn bopp ngay doon bu keroogee wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan kenn ku ne booy dekk yow képp yaay ànd bu la yàlla woowee war laa laaj sa baay du la gunge sa yaay du la gunge sa sëriñ du la gunge say soxna duñ la gunge say doom duñ la gunge say xarit duñ la gunge say taalibe duñ la gunge waaw mbubb ak tubéy sax du la gunge waaw doo sol dara taxaw ci kanamu yàlla mu laaj la ay laaj yoo xam ni yow yaa koy tontul sa bopp kenn du la ko tontul kenn ku ci nekk nag na nga bàyyi xel bis ba la yàlla njëkk a laaj summa la tusalunna yawma idin anin naim waaw kooku nañ ko bàyyi xel bu keroogee kenn ku ci ne danañ ñu laaj suñuy laaj ñun ñëpp lañ ñuy laaj nag yàlla ñu koy laajal boppam kenn du ko laajal moom moo koy laajal boppam wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan yawmal qiyaam yàlla ci boppam mooy ñëw ci sàppe si àtte jaam ni wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan lii waxi borom asamaan ak suuf la du waxi nit yàlla ci boppam mooy ñëwal boppam àtte nit ñi kenn par kenn kenn ku ne mu woola laaj la ay laaj yoo xam ne yaa koy tontu sa bopp kenn du la ko tontul nañ ci bàyyi xel gaa yi yàlla nañu yàlla musal ci ñoom. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. saw bu ñu daaji waay saw dëkk bi daa dëgër de bu ñu daaji waay gaan la hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim da ngay bëgg a jooy bëgg a ree affaire yi doy na war boo xoolee ndeysaan waa ji takk ndigg gi te ñu ko noonu di jëm gauche di jëm droite ñoom dañoo jàpp ne ñoom seen àdduna yëpp ñoom maanaam bàyyi julleeg woor la ak takk ndigg di teñaxu xam nga lii sëñ bi dafa xaw a doy waar quoi maanaam la ma déggoon waa ji di wax ca TikTok ba naan ñi war a wax waxuñu waaye loolu dëgg mooy dëgg moom nañ dem rek garab de ko samp ci sa buntu kër mu dëng jëm ci biir kër gi nga di ko seetaan bu demee ba mbëkk miir bi daaneel ko xamal ni ba muy signalé waxoon na la fa mu jëm yaa ko sàgganee lii doy na war lii ay jigéen ki góor toog ñii di wëllax ndiku ñii di fottasu ñii di teñaxu ñii di aw mais maanaam lii mooy diine lii te ak jaamu yàlla lañ ko jàppe kat ak jaamu yàlla lañ ko jàppee moo tax dañuy wax naan kii mais gis nga bu caaxaan jeexee dëgg res bépp mag mu fi woote yoonu biddaa ku bon nga loolu dafa war a leer bu ñu waxee ñu naan mag ñi ma ne mag mu fi xàll yoonu biddaa mag mu bon la laa wax biddaa du ay caaxaan biddaa ak mbon la biddaa day alag nit situation bi sénégalais yi nekk nga xam ne mënuñoo xalaat dara pousse sax mënaguñ koo defar ba léegi problème yi yëpp waa biddaa ko fi indi parce que biddaa day tënk nit ñi gis nga ñii ci ay fonkaloor lañ ne ñii di wëllëx ndiku ñii di tëñëxu ñii naan togg dama daay ñee naan supp yeelu nag ya mais lii mooy lan ku fi xàll yoonu biddaa ku bon nga ak koo mën a doon wa kulla muhdathatin biddaa wa sharrul umuri muhdathatuha loolu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax li gën a bon ci mbir yi mooy yiñ sos loolu nañ ko bàyyi xel biddaa day góob ngëm yàlla da koy góob comme ni ngay fekke toolu dugub nga góob dugub ja noonu la biddaa di def ngëm yàlla parce que biddaa da lay rocc ci sunna di la rocc ci sunna ba nga xëy génn ci sunna complètement xam nga ni lii xoola bii danger képp ku fi xàll yoonu biddaa ba nit ñi réer topp la tey ku bon nga ak koo mën a doon ak fu mën a bokk yàlla nu yàlla musal ci biddaa. bismillah. حديث الصباح. يا معشر التجار. عن حكيم بن حزام رضي الله عنه قال: يا رسول الله،
يأتيني الرجل فيريد مني البيع ليس عندي أفأبتاعه له في السوق فقال لا تبع ما ليس عندك حديث صحيح رواه أبو داود mbokk yi ñëwaat ak yéen suñu xadis ñu ni baaxee bés bu seet suñu tem nekk yéen jaaykat yi ñu ne ci Hakim ibnu Hizam yàlla yàlla gërëm ko wax ni moom wax na yéen sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ni ko yow mi yàlla yónni nit day ñëw ci man bëgg ma jaay ko njaay moo xam ni nekkul ci man maanaam marchandise moo xamante ne nekkul sama boutique bii waaye ndax mën naa dem jëndal ko ci marché ba maanaam waxtaan ak moom bu juboo ci prix ñu fay moom prix bi ma génn sama boutique wala sama place dem jëndi ko beneen boutique ñoo jox ko yeneen sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet bul jaay lu nekkul ci yow bi maana bul jaay loo xam ni newul sa boutique kon boutique bi nga nekk yow la fa nekk yow yaa ko moom li nga moomul newul sa boutique war a koo jaay ba cay fas ak njëg kon yow mi jaay bàyyi xel li bu baax del waxaale li nga moom te mu nekk sa boutique wala boog li nga moom mu nekk beneen boutique waaye yaa ko moom loolu mën naa nekk waaye li nga moomul nag bul ko di waxaale bari ci am coonab jëndeeg ki mel noonu xadis bu wér la boo xam ni Abu Daawuda solo na ko